حمدا لربنا الخريب الخافر سن المجيب بكل ذلك المنيب بوجل mu fi nekk bu masaan di liggéeylu ci daara yi lim ñu daan njëkk a wax mooy képp koo xam ne danga sukk jébbul da lay wax ne la na nga jaamu yàlla te liggéey te wattandiku tooñ ndax jaamu yàlla mooy taxa dem àjjana liggéey mooy taxa am loo liggéey loo jaamoo yàlla wattandiku tooñ mooy taxa mucc wala commencé wax ba noppi ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ nga leen di woo wax ne leen yéen ñi nga xam ne dañ leen dénk gone yi bu ngeen liggéeyatee ba julli jot na ngeen dem jàpp kenn jiitu samp sab gopp ngeen julli ba noppi door dellu ci liggéey bi. fii gone yi nga xam ne ñoo ma fi fekk ci Baxdaad gii jébbuloo fi añi fi seeni bokk joxe ñu fekk ma fi mbooloo la ñu xam ne si nga xam ne boo ko tegee rajo bi daañu ko dégg daañu ne fekkee naa loolu waaye fii ñi fi tarbiyoo ba mu wàcce leen ma xam leen ñu xam ma ne sëñ Tuubaa daa jëflanteeg taalibe def na ko ñoom ba ma sëkk dara di donga yi nag jamono yooyu Baxdaad gi booba ay juróom-ñaari daara ñoo fi nekkoon juróom-benn daara yi moo doon daaraam ak daara yi sëñ Moodu juróom-ñaari daara jamono boobu nag moom sëñ bi moo daa dikkal boppam ci daara yi dañu fekk ci tool yi musaan dikk fi ñu bayee lay taxaw ku ci manqué mu laaj ko mu xamoon na ñëpp moom kenn ku ne say waajur la daan laaj doomi diw jamono boobu itam naka jekk nag daan moom lu muy wax lu ne dala koy misaalal ci loo xam ne da nga ko mën a jàpp mooy mbay mi boo mosaan di bay da lay wax ne la tool des ko sukkandikoo yàlla la ñu sukkandikoo ndax boo bayee ne maanaam li ñuy wax yàlla bay sa tool danaa wax ne yàlla des ko booleeg dara da ngay gëm yàlla ba noppi bay sa tool ndax mën ngaa bay ne damaa bëgg a dund bay ba noppi lu ma tutub dund am ca maanaam amu ca lu ma tutub dund te du tee nga dund ba déwén kon nag yàlla moo yorub dund. tool wi nag dikk fi moom it nag ku fi agsi boo dikkee te am xel mën nga fay jëlee loo xam ne da nga ko jëriñoo foofu ndax li ma lay digal mooy yàlla nee na yonent bi nee na sëriñ bi nee na am na mag mu dikk moo xam sama kanam la agsi nuyu ko ne ko demandé damay mag te bëggoon lu may dimbali ko ci ay ñaan ba bëgg nga wutal ci mooy ko na nga jàpp ci alxuraan ak xasaayid lépp ci alxuraan ak xasaayid lépp ngi ci seen moom loolu la jàppoon moom la digle yi tollu woon naa ci ay diggante yoo xam ni amoon naa ay tolof ni ko sëñ bi de am naa ay jaaxle man de am na lu ñu teg ci samay mbagg te jëfuma ko mu ni ma de yàlla moo indi dogal mais daañu def ci def ñaan te am naa yaakaar ni man mii di wax ak yow yàlla du delloo sama ñaan loolu mu ma wax mel na balu fetal boo mënuma ko fay mu doonoon koo xam ne nag ku yërëmoon mbindeef yi la rahmatu bil xalq te loolu moom nit ku yàlla ku jege suñu borom loola ci say màndarga lay bokk mooy koo xam ne dem nga ba yàlla bëgg la ndax ci xadis yonent bi alayhi salaam bi mu waxoon ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb bi dafa ba mu waxee nit ki na muy jaare ba jige suñu borom dafa wax ne day dem ba suñu borom bëggal ko boppam kon mbëggeel googu nga xam ne nitu yàlla yi dañ fay àgg dafa bokk ci mandarga yi yow it nga wëlbatiku bëgg bindee fi Serigne Abdou Khadr kon àggoon na foofa ndax yàlla dafa waxoon ne yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne alxalqu ayaalullahi wa ahabul xalqi ilallahi anfaahum li ayaalihi sëñ bi itam ni mu bindoon mooy képp koo xam ne kii muy njàqaral saayir wala baatin foofu sa xel daj ko boo xamee ndax ku fi mësaan ñëw ku ne yàlla saafara ko. li ñuy wax naan mag du xam ne ndax am bi ci tàbbi ah kay sëñ Abdou Khadr dina xam ne da nga koy nax mu tàbbi ci
da nga xam da nga ko nëbb dara it mu tarfati bañ ko jël fexe ba jëlee war na gisuma ko tamit néew moo gën def ci àdduna waaye néewaa na ko ci fekk koo xam ne li ko gën a neex ci àdduna mooy am ba joxe jàpp na ne moom moo di dundam saa yu amee lu ko naqar rek nit dañ ko teg soxla laa mu ci jiba ji néew yàlla dafa am jikko joo xam ne nii moom la wuteeg doomu aadama yi mooy yàlla loo gën a laaj mu gën a bég ci yow gën laa jox doomu aadama loo gën a laaj mu gën laa foñ gën laa sori say baxaat nag jikko yooyu niru ko yàlla sunu borom. kooku daal mooy Cheikh Abdou Khadr ci njub ci bëgg lu baax ak yéwén ak amal njëriñ nit ñi xam na xadis buy wax ne ki gënal yàlla mooy ki gën ci njaboot gi ndax njaboot gi nit ñi njabootu yàlla lañ ku gën ci ñoom rek yaa gënal yàlla Cheikh Abdou Khadr nag kenn du werante ne ñi ko xamoon li mu taxawu ci nit nax nañ ko ci nu ne nit yor na ordonnance boo xam ne wenn kayit lay doon saa bu amee soxla rek ñëw ne dama am ordonnance mu ne ko ñaata mu génne nga ne ko nanga mu génne jox la fonk nit ñi nit doomu aadama wax soxla su ko waay wax du ko xeeb kër yi mu dugg ngir tudd ay doom ak lim taxaw ci armée li ngir jullee ay néew kenn xamul mu toll te am na ci ñoo sax nit ñi dañuy foog ne fi ko yàlla teg daal waroon naa weesu àgg ci ñooñu waaye moom doomu aadama la fonk ba amul ku tuuti fi moom day jàpp ne jaamu yàlla lay jëflanteel kon yàlla amul lu tuuti taxawaay boobu la amoon ci nit ñi ba tax yàlla dogale ñëpp nangul ko mooy koo xam ne ay taalibeem ay soppeem mën nañu wax sax ay soppee di ëppale ci taalibe far ñëpp ku bokk ci yoon wi ba ci ñi bokkul ci yoon wi ñëpp ko nangu la foo tudd Cheikh Abdou Khadr ñu la xayartu kooku jullit tigi la nitug sunna la sunna gi moom foo ko takkawee suna ko ci li mu ko fanke woon ci ba ci yu sew sewaan yi nga xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel Serigne Abdou Khadr da ci doon dund sunna ci col mi ci doxin bi ci waxin bi buy dugg ci dara wala muy génn amul lu muy jëndal jataay bu mas a toogee jataay waare jataay fekkam la ma ngay nettali siira ma ngay firi alxuraan di jàngal nit ñi di jox ay duruus ma ngay fàttali nit ñi Serigne Touba mi ngi waxtaane ak bokk loolu moo doon ak dundam. waaw maa ngi leen di digal. waaw ngeen sax ci jaamu yàlla. waaw nee na mi ngi nuyu digal nu sax ci jaamu yàlla. ci sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. tey wéy ci ndigal Serigne Touba. tey wéy ci ndigalal Serigne Touba. di teet ay tere. di teet ay tereem. waaw Cheikh Abdou Khadr du ko ñuy mën a waxtaanee ay jikko duñ ko waxtaanee ci jikko. kon su diggante ak Cheikh Abdou Khadr moom bu ñu wax ba déwén du jeex. ndax mën naa ne ci lim gën a bëgg ci la ko fi yàlla jëlee mën naa ne ci ak julli la wàcceeb liggéey ndax ba tey sëlmalut julli ga mënu ca dara waaye boobu noo ko doon tey maa ngi jiltare muy ci taay ju njëkkee ji ca taw jógaatut la mujje wax ci àdduna it dimbale nit rek la xam la ko mujje waxal joxal ma diw tegu ci fukki minute jóge fi kon lam doon ñaan yàlla naan dafa bëgg féete di jaamu yàlla ba di jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi yàlla dimbale na ko ci jóge na fi ci jaamu yàlla li mujjee defit nag ak ci li mujjee defit mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi kon yàlla na dimbale ci lu mu doon fayal na ko te tegu ci yoon bi ba ci perantal sax yu ndaw buñ sëlmalee timis ñu daw siyaare ñoom ñëpp la miin bu sëlmalee gee waaxaat lay jàng dal di del siwaat jàjje fa as ndiir waare waat léeg-léeg mu tafsir alxuraan ku yàlla boole ak kile ñu lay tudd kile dongaaki doom laa yamale bul yéexe waxtu benn yoon lii mooy julli sayxuna Cheikh Abdou Khadr wàcc na farata lay julleeg sunna lii moo ko war mi ngi ci yoon. li ma leen daa dénk moom lay dénk ba tey. li mu leen daa dénk. démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey. moo di ñu sax ci jaamu yàlla. moo di ñu sax ci jaamu yàlla. ci sunna. ci sunna. sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey wattandiku ak tooñ. te sax ci jub. te sax ci ak jub. te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ndéemadina ji. ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ndéemadina ji. te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk mbiri adduna ji ñi seen kilifa itam. waaw ngeen di maalante ñoom. ngeen defal ñoom mu daara ba ca gën bu gën a rafet. waaw te lépp loo xam ne luñ soxla lañu. soxla lañ ko. te suñ diine téyewu ko. ngeen ànd ci am ñoom. nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine térewu ko ngeen ànd ci ak ñoom.
barkal